baax te di leen siyaare bu baax a baax ci darajay maam Cheikh Seck borom Nguraan di siyaare bu baax nag waa kër gi ñëpp di ko dale ci soxna Asuba bu ñi nit bu baax di sama doomi ndey ku ma bëgg ci sama xol di siyaare ñëpp di leen baal àq te di leen balu àq di ñaan yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan nag mu teewe te ñëwoon yu bare bis bi moom neex rek la def wax dëgg yàlla di sant Modou Fall bu baax it nga xam ne lii lépp nag moo ko waral wax dëgg yàlla lépp moom noo koy sant bu baax te di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal fan bu gudd ak wér di ko ñaanal fa mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yeggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam moo ki rakkam ak xaritam ñëpp bis bi moom wax dëgg yàlla neex na lool allah daram la waaw neex na lool maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaare ñëpp di sant soxna Ndiaga tamit mboolem kuy mbokkum Astou Baba rek baa ngi def xaritam sant naa la di siyaare ñëpp nag xam naa damaa mënewut a wax nag waaye wax dëgg sant naa rek sant moom mënut a weesu ñoom ñëpp ak nday soxna Ndeye Fall ak ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn Cheikh mu ndaw ak sa Tafa ñoom ñëpp sant naa leen bu baax nag wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi ñaanal Modou Fall ci darajay Seydina Muhammad di ko ñaanal ci barke Nguraan Déthialaw Seck bi mu bokk ku pasteefu la ku am jom la man su may am xarit yal naa am xarit yu mel ni xaritam gide wuñ ko ci dara lu ñaaw soxna Touré mi wax ba yeggal kàddu gi ñu féetale ko moom bu yor ko Touba yoru ko benn yor bu bon yoru ko benn yor bu salte ci kaw yoonu lislaam rek la ko teg liggéeyal ndeyam liggéeyal baayam bëgg ay bokkam moom Modou Fall taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou la wul du Mouhamed Fadel Cheikh taalibun xiyaar ni cosaanoo Nguraan Déthialaw nag yal na ko barket Nguraan toog ci darajey Mouhamed lu mu def ren su déwénee yal na def lu ko raw naw nañ ay xaritam ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di ñaanal ndax dañ ne ànd bu yàgg loolu dëgg la bu ñu woon dëgg na gëni kon jeex na bu yàgg ñaari at ñetti at du ay caaxaan kon Modou Fall yaa xam foo bëgg a yegg Fall yal na nga fay yegg ci barke sëñ Daam Fall mi nga xam ne papa seexa ko seexal seex ga mag mu dem ñibbi àjjana jay bi sàmm ci Nguraan Déthialaw ñaari at ñetti at ñuy ñëw di tànt seen tànt bii di la bégal ba mu am ñaari fan ci dexle ba ñett ñu doog a ñibbi Touba ñu ngi leen di ñaanal yéen a xam fu ngeen bëgg a yeggale seen xarit yal na fa yegg ci darajay Seydina Muhammad turam doo teg ci suuf rek la seex mi bañ na ko balaa am ku ne ma waaye yow seex mi da di géwél wala dam koo jur ma ne ko seex bi daa dikk ci kër gi rek boobu tubaarkàlla nag ñu ñëw fii ñeenti at ci ren ci santu maam Cheikh Omar gii li gën ci yéen yal na leen ko Cheikh Omar Sarr ndax gis nga butéel boobu bi la ca butéel ba moo cay xëy mbaax gi ngeen baax naw naa leen ci waaye seeni waajur laa ci gën a naw ndax Modou bi bu ngeen lu ngeen ko waxoon rek muy lool góor a dafa jël doom tudde ko Modou ma nga neex féetale boppam Modou ba mu jeex tàkk mboolem xale yi bu duggee kër ñooy toog ñooy raxas ñooy tuuri dañuy toog di leen xool boole ko ñàkk seen alal ak sonn lool maa ngi leen di ñaanal ci doole sëñ Bamba ma ngeen jàkkaarloo su fekkee ni man damaa takk sama ndigg bàyyi samay dóor wut sama kër yor sama kël di yalwaanal Serigne Touba ba am ngërëmu Serigne Fall yal nga leen Serigne Fall defal ndax yéen ñu baax ngeen ñu ñàkk ki ñaan ngeen ñu am ngor ngeen yéen gone Touba ñoo xam ne jàpp ngeen ca bàyyiwu leen waaye da ngeen xam fii ngeen teg seen tànk mooy fan buñ ca demee ba ndax nit ki amul lu jox la alal tudde la doom fa bakkanam wékk ci sa kaw bakkan bu la nee nan dee ngeen dee bu la nee nan dund ngeen dund yéen loolu ngeen defante ak Modou sagal soxna Touré mi nga xam ne moo yar Modou ndax su ngeen àndoon ak moom ba wayuloo ko kon man duma gis moom li mooy wut waaye ay soxna gàcce nga la boole bu ma la boolee Pape Cheikh rek tëji ko ko waral ma di la bëgg a fay nag moo tax ma boole laa ko baax ku ñëpp taal ndax boo ci feeñoo nit dañ ciy ñaaw ca du tee ñu ànd ndax yàlla mooy boole jaam ñii yàllaa leen boole wuñ leen di sant nag goney sagate yi nga xam ne kee sama doom sama rakk ka ji ñii samay sëriñ lañu samay doomi nijaay lañu sani bii toog ni dafa bëgg Modou ci xolam jàpp Modou bàyyi seex lu metti Modou metti na ko keroog bi dama koo fekk mu tëdd ci Modou dar Modou ni ci kaw la gis te Sarr bu la neexoon doo def loolu ndax ku amul bokkoo
waaye yow Sarr xooluloo ci Modou dërëm xooluloo ci Modou tànk xooluloo ci Modou dara xanaa xam ni saw xeeta di sa taalu bi nga dar ko su masar dikkee kenn doy la ku dul Modou te xam nga ni genn golo gudd na waaye lu ca dal borom moom loo ko defoon dinaa ko yëg te li ngeen di ay sëriñ su ngeen ma bëggoon a teg lu ma mënul mbaa ngeen teg ko dama koy teggi sànni ca àll ba ndax man sama doom kenn du ko defub jaam waaye Sarr nga bëgg Modou tëye la ko nag côté bu ne seetaanoo yal na la sa barkeem maam wala yéen waa Thiaré ñun amuñu seen pay ndax seen bàyyi nu bëgg Cheikh Modou Gueye Sarr moo nu bëgg ndax day toog te këram woo ma téléphone ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm la mu ne ma damaa am ñeenti fan ba tey di juróomi fan romboo ma gisuma la te xaw ma ci loolu ku ne xam ne bëggee mënu ko maa ngi leen di sant di leen ñaanal fa seen maam yeggoon Cheikh Faty Sarr yal na ngeen fa yegg sama xol dafa sedd ñii nga xam ne soxna Kero Seck leen a jur ak sama baay bu baax ba nga xam ne bii ci guddi daf may ñaanal ba ànd ak man di jooy mënuma leen a fay ay Modou Fall ak seeni loxo am ngeen dara maa ngi ko te dootu leen ko ñàkk ndax ñun lu mu jàpp gay ma leen kii toog te ama joom mi ma nga jóge ba Sagata Jolof xamante Modou ci hôpital rek takk ci Modou ba mboolem li wër Sagata Jolof lu mu doon dara su ko moomee da koy yenoo Sagata Jolof ba ñëw Touba ne Modou lii yaa ma ci doy yaay xool noo ko leen caar ba ngeen muur ko taalal mag ndax sama baay mais feebar a tax waaye màggal gii daaw ko raw su dikkee bu ma ko waxee doo raxas bool damay raxas bool ndax damaa bëgg ci barke bi na ñëpp te bu leen lii barewul woon ngeen di ñëw fii du ngeen ñëw fii Modou Fall nag mu ngoogu seeni loxo yow seen mag mu doon ngoogu seeni loxo ndax ñëw nga fii jógee Masar keroog danga maa fekk ma dem Ndar ndax li may toog bëriwul ba ma dikkee mu wax ma ko dama ko ne bu ma ko teeloon a xam du ma dem fenn fii laay toog ba mu ñëw ndax yow mënoon nga ni bu góor a fabee doo foog mënoon nga ni bu góor a àndee Modou doo ànd ak Modou wala nga tere góor a Modou kon góor a bàyyi Modou bu góor a amee doom di tuddee Modou bu la nekkoon danga ko ni doo ko tuddee ki nga bokkal nday bàyyi ki nga bokkal baax waaye nga ànd ca nag sama gone yii ñëw ne ma góor a li muy baax magam jaago gën a baax yal na la yàlla may wér te bàyyi la sa njaboot bi dara ji Sëriñ Fall mi ngi ci seeni loxo man Modou amatuma ci moom benn Fall lu dul bu bis xëyee ngeen ànd ak moom ñëw ci yoonu jàmm ak salaam yéen ñëpp di ñëw xale yu góor yi toog man yéen awma seen fay mënu maa wax dara ndax sama xol dafa seet ndax nit bokk naa nit ndey ak baay te du def lii ngeen def nit bokk naa nit benn maam te du def lii ngeen def su ngeen dikkee fii bu ngeen di baas yéen rek ngeen di gis de yéenu leen ngeen di gis de fekk seen baas la jiwul ba neex kenn du leen rax ngeen wane ne noonu ku jàpp dana nu jàpp ku jàppul dana nu jàpp man mi ngeen jàpp nag damaa jàpp ci sëñ Fallu ba dëgër man di ci Cheikh Déthié Law waxuma fu may taxawee ma bëgg ngeen xam ne jëlu leen seen bakkan tay ko seenu kër Modou Fall mi ngi seeni loxo ren ba déwén jéeg ba bés bi seenu dund yam yàlla na yeex waaye mi ngi seeni loxo lépp lu ci waaye xewle it nag bëgg naa nga di ko wax wol ma mère mbaa nga jox ma numéro ma woo ba ngeen xam ne koo bëgg-bëgg na ndax ne leen wóor ni Touba rëy na yaatu na mbumbaay mu nee nga fa te li ngeen di gis ci fii Touba la ëppee Touba laa dëkk Daaru Xudoos laa dëkk waaye teewul bu Modou xewle yéen ñëpp ay dox seen yitte wut seen atelier yi gaare seen oto yi ñëw ànd ak moom fii boole ko ñàkk seen alal def ci moom te dufuma ku jaay fukki màggat boo desee màggat xam nga lan la def sant naa leen ba ci kanamu yàlla ak yonent bi bisu maam Cheikh Omar bi lu mu ciy séddalee yàlla bu leen ci kenn ëpp la ci darajey seen at moom yaakaar sama xol sedd na ci yéen réccuwuma itam nag sama doom lu mu duggee ci yéen ndax gisuma ci yéen wayu gisuma ci yéen taxawaalu fulla laa gis ci yéen ak fayda ak liggéeyal yàlla yal na leen yàlla jàppale te lu leen sonn yal na leen ko yàlla yéen jigéen ñi nag moom dama leen a bàyyeeg yàlla mi nga xam kii yàlla dafa dogal bëriwuli doom dafa am ñetti doom yu góor caat mi léegi la ma waññal xaalis bu bari mu yóbbal def ko ma nga ca Espagne ki di magam topp ci moom man la ko may keroog bañ nee njaag nangul ñu ne ana njaag mu ne leen mu ngoog yi taxaw ci géew bi na wax ku koy nangu xanaa loolu ku ne xam ne ànd bu dëgg la maa xool ku ma neex mu nangul ma sama alal jalal ma taxaw ci géew bi ma ko nee naa génn joxu géew dañu ma doo génn man sama lépp yaa ko moom boobu demagul màkk ma jooy ci géew bi
ne ko yal na nga siyaare ji Mouhamed sag bii nga ma sagal mu ne ama ne ko yal na la Mouhamed sagal nga toog ci sa mbaar mi ci daraja Seydina Mouhamed ñu yebbil ma ba may yeggal mu ne ma sëñ Mbacke dama la koo mayoon te duma ko nangu sëñ Mbacke kenn du ko séddoo yow lu fi génn yaay boobu ab taawam Souleymane Cissé lañ ko tuddee fii ci biir dëkk bi la dëkk lu ñuy teerale nit rek terale na ma ko kii toog damay toog ba yàgg ma reene ko bu ma doon fay contrat jaboot day yow laay fay du ma fay rakki ndey du ma fay magi ndey du ma fay géer gu ma dëkkal du ma fay géer gu ma dëkkal kon kii laay fay kii moo xam li may metti moo xam li ma bëgg moo ma tëye it nag ba sama njaboot gi agsi fii ñu agsi ba fu ñu mën a àgg loxoom dañu ci man du ma fàtte jàpp ma keroog ba ma ŋàbbee sama sëriñ ne ko sama sëriñ bii laa bëgg nga jox ko sa buum bi dani ma loo ma dugal ma dugg ca waaye man du ma dugg ci lii dama ko ne dem ciy dugg dani ma kon de loo def baax na wol sama càmmiñ ba ma wooyee càmmiñ ca bis booba la ko jox te ak baaxam ak bor bu rëy bu ma lebal moo tax ma xalaat a jàkkaarloo maam Cheikh Déthialaw naan ko dama lay wutal takkoo bu dëkk bu baax bu meloon neneen loolu duma ko def kon kii mënuma koo fay te ku ma jàpp jàppal ma ko ku ma bàyyi man danaa ko jàpp ndax moo ma lebal boobu bu ma ko fayal boole koom nag di sant borom yi ca kër ga ndax su ma demee ba ca biir kër damay wax ne sangu sax bu ma koy def ñoo may sang mbubb bu ma yóbbu du ma ko sol ñoo may solal ñoo may joxi parfum yéen ma teg ma ca kaw lu ma wax la ñuy def ba ma fay jóge màggalu Tuubaa li muy rëy rëy bu ma demee moom yoonam newul ci lépp man loolu ku bëgg nit rekk a koy def Soxna Touré mënu ma koo fay aji soxna dama koy ñaanal yal na fanam gudd ba mu dellu yaat raay yaat Kaaba ga waaye kii dama koo mënta fay sëñ di sant nag sama goro bu baax ndax gis nga sama goro bii il faut ma sant ko ndax ñoom ñi xam nañ li may wax sama goro samay xeef lay xool sama gimiñ lay xool te damaa tàng jër mel ni kaan di dox guddeeg bëccëg du ma toog te bëgguma dara lu bon sama goro nekk jàmbaar nekk xale bu ñu yar nekk ku muñ ci sama kër sama déem doy na ko sama daqaar doy na ko lii mu may lebal yal na ko seexam yi fay ci biir kër gi te yàlla yokk jëkkëram ba mu gën koo mën a yokk sama caat mi ak sama maam Cheikh Déthialaw mi nga xam ni mooy sama keppaaru xol moo may tëral moo may yee moo may yelabal saa bu dépasse yeexee moo fay sës mbaggam mook sama caat mi daw génn ndax ñii dañoo dem rek duñu xam lu may nekkee fii ñoom ñaar ñoo ma daal ci dëkk sant nag sama dëkkandoo yépp nag bàyyiwuma kenn waaw jërëjëf maa ngi sant yàlla sant yonent bi sant sama ñaari waajur sant asubaab mi dafa muy tuuti la fa wàccoon ma bokk ak jëkkëram nag ndey ak baay sant yàlla loo xale yi sama loxo yi leen daana ñoom ñëpp tubaarkàlla masha Allah kon damay santaat yàlla bu baax ndox bi nu bonut man sama wax moom jeex na ndax ndox bi nu bonut rek laa ci mën a teg ak soxna Touré bi mu di ko ñaanal foofu fanam gudd ak asubaab mi ndax nag wax dëgg yàlla man maay seen lépp bañ naa ko ba man lan defiti lépp lu nekk ci kër gi tam bu ma yegsee maa moom lépp kon lépp doy na ma jërëjëf. ziar bu wér kàddu gi tàkk Sarr la doomu Cheikh Modou Sarr bu Cheikh Omar Sarr ñu ngi ziar bu baax a baax waa kër gi bu baax di nuyu suñu yaay bu baax di nuyu mbooleem ku fi toog rek di leen masawu coono bu baax a baax di nuyu bu baax njabootu kër gi yëpp jiital ko ci ki fi mag ba ki fi nekk caat waaye di leen masawu ci bis bi di leen ci ndokkeel tamit ndax bis bi bisu màggal la bisu sargal la de bis bu leen suñu maam joxoon macha allah ñu leen ci sant ndax bu ñu leen ko joxee ba léegi téye nañ ko ak nañ ko mën a téewee ak yokkute rek lañ ci gis ñu ngi leen ci ziar bu baax a baax waaye di leen ñaanal yàlla yàlla gën leen a taxaw gën leen a jàppale di leen ñaanal yàlla luñ ciy def ren déwénee ñu mën lu ko ëpp ci kàttanu maam Cheikh Omar Sarr ndax àttan na lépp te yor na lépp waaye di nuyu bu baax jëmm ji di Modou Fall moom ak ay rakkam ak i magam muy jëmm ju baax nag doy na ci wax rek ne dëggi taalibe Cheikh Saad Bou loolu rek doy na firnde ci moom ndax taalibe Cheikh Saad Bou ku yaafus du ko doon te ku ndaw du ko doon kon doy na ci wax rek ne dëggi taalibe Cheikh Saad Bou te tamit nag kër Cheikh Saad Bou amu ci fii laa féete amu ci fee laa féete dafa uuf ñëpp bokkal ñëpp nag kee ngeen di gis ne mu toog ci kaw suñu kilifa la waa kër Cheikh Saad Bou Diop la waaye ak yëg gu Modou Fall mel ci moom am ci moom wallaahi ci man la ko xamee
waaye dafa mel ne moom moo ko gën a bëgg wallaahi lazim ci man la ko xamee waaye dafa mel ne moom moo ko gën a bëgg ndax fu ñu toog ay waxam Modou Fall la daanaka fu ñu toog téléphone am rek bu ko yoree daanaka ci moom lay waxal ba guddi jot mu dem tëdd ndax waaye nag du ci moom Modou Fall mooy jël nit taf ko ci boppam ba daanaka da ngay jàpp ne boo ko jegee da ngay jàpp ne yow la gën a bëgg waaye ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaanal mbokkam yi nga xam ne si ñoom la féeteel Touba ñu baax ndaxte daanaka xamuñu leen lool waaye dañ leen ñu dégg ak di leen gis ci bis bi bu baax a baax ñu leen di ñaanal yàlla lu ñu def ci bis bi déwénee ñu man lu ko raw ñu ciy gën a gis yokkute bi ñu leen di ñaanal bu baax di wàcce kàddu yi foofu jërë ngeen maa leen di ziar bu baax a baax di ñu di si nuyoo bi ak ziar bi suñu yaay Asu Baabu di ñaanal suñu waajur ñu fi daan xam ne saa bu ñu ñëwee fi lañ ko daan fekk suñu borom doole ko ak leer doole ko ak yërmande taam na si ay barkeem ndax yaakaar naa ni kat kër gi moom moo kër ga sa Touba laa yamale ndax waajur wa sa kër ga moom laay xoolee waajur yi suñu waajur Asu mi moom laay xoolee sama waajur wa sa kër ga ndax danoo ànd nekk benn suñ borom boole ñun ñu nekk benn di am mbégte bu baax a baax si bis bi di si sant bu baax a baax tamit ndax yàlla mënoon nañoo sàkk ñu dund ba dee ñun xamante bay def nii man nag samay kàddu du bari samay kàddu lenn damay sant sama ñaari waajur muy yaay ummi ak yaay asu benn lan ci man du ñaar du ñett su ma gisee yaay asu mel na ni yaay ummi laa gis su ma gisee bàyyi muudu mel na ni tamit sunu papa laa gis mu am loo xam ne dafa sori sama xol bu baax a baax ndax jëmu ji dafa nekk kenn ci man wallaay naxa siimi bu fekkee man sama jëmm man nar naa ci am dara te yéen ma yàlla bu ma yàlla may barke alxuraan sama àdduna lépp lu ma mën a am jëmm moo ma ko gënal kon su xewlee man barke alxuraan sama famille ñëpp dana waroon a bàyyi lii def ñëpp ñëw maag sama waajur bu jigéen ñoo daan ànd heure bii daaw lan ànd ba ñëw si guddi gi benn xaritam moom laa ànd guddi bëccëg su guddi gi la faam mu fajaru delluwaat ren ji sama papa nekk mag am ci état yu mu toll moo ko tey ñëw mais xolam ñëw na kee mooy sama taawu yaay soxna Sene kii mooy sama mag bu jigéen gaa yi lañu jigéen ba ma leen ko waxee ñun ñëpp doo dagg seen yi te ñëw ngir kan jëmm ji amaana nit dina nekk fi ab koñ di dund am ñu fa nekkal kenn jóge fenn ñëw moom ñii ne ba mu fay ñëw fekk na mag ñu bëree bëri sa koñ ba mais barke alxuraan li ma defal ñam fekk defalu ma te moom bu ñëwee sama kër benn sama kër lay fanaan wala kër Seex Mële jëmm jële tamit ku baax la ba nga ne muy Seex Mële mi ngi dëkk Masar Diop bii xam naa ne xàmmeewuñu ko miinuñu ko mais gis nga kooku gën a bëgg muul barke alxuraan karim muy jëmm ju baax moom tamit bi mu xewlee bi mu demee dëkkam barke alxuraan karim lu ne yëkkati nañu ko wax na ko te fekk na ñoom ñaar ñii dañuy ay nit ñu baax ku leen gis nag da nga yaakaar ne ñii danoo waaye di nekkul nit ñu baax nit ñi mais dañuy ay jëmm yu baax a baax man doom ji ma ko duppee laa la wax de barke alxuraan karim dafa nekk doom joo xam ne man dama koy yëkkati tuddee ko nit mu nekk lu sedd sama xol ndax lu tax lu muy sedd sama xol damaa jóg dem di waxtaan ak sama papa ne ko kat sama doom nangam laa koy jox sama tur nangam laa ko jox barke alxuraan suur bi ma toogee si wetam nii ma ne ko papa mu ne maa mën a wax tur bi kat dama ko bëgg a jox muuri mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin ma ne ko papa mu ne ma tur woowu moo ko moom moo laa la bëggoon a woo ne la tuddee ko muuri sama xol ak xolam daje si ba ma ko waxee sama mag ji dana ma koo ko tuddee ku dul moom yooyu muy sama mag yi nekk ak ñoom ñi ñëpp mu nekk loo xam ne li tax mu neex ma sama xol dafa jug ñoom seen xol daje ci te waxuma leen sama papa saa bu amee ñett fan ñeent dina ma laaj muuri sama yaay waxi na ko kon bu meloon neneen ñoom duñ ko yaatal duñ ko def ci leneen maa ngi koy sant bu baax a baax ba ci dem la ma koy wax ma ne ko man tuddee la doom taxul man ma fay la ba ci Serigne Saliou Mbaye da ngaa def si man loo xam ne tuddee doom yi du dara te mën naa laa dem ba def lu raw tuddee doom te ñu ngi sama xol nan ñaan yàlla bàyyi la
bàyyi fi suñu yaay yi ñun ñëpp ñu fekk am naa yéene ci moom am na yéene ci man li tax nii nu ngu ta wax ab xolam xam naa ne mënut a wax ndax bu waxee tuuri xéewal ndax ab xolam moo ayof ba ci Serigne Saliou Mbacké mais ñu ngi koy sant bu baax di sant sëriñam yi ak xaritam yi nekk si dëkk bu baax ndax yaakaar naa dëkk bi nekkatuñu fi gan min na dëkk bu baax a baax ñu ngi ñaan saa buñ baaxoo ñëw yàlla nañ fi fekk jàmm di fekk xéewal bu baawaan suñu borom dafa lu tawfiix ak taysir ak saxaatu daare bi bëgg nañ bu baax di ñaanal suñu yaay asu suñu borom guddal ay fanam wéral ay cëram lim am si at yàlla ko suñu borom joxaat ay at yu mu war a dund ñu fekk ba yéen a jën am si moom suñu sañoon barke alxuraan yi karim yi te ñu ngi koy dagaan di ko ñaan suñu borom kër gi ku fi dugg da ngay yéeg ba sa kaw barke alxuraan te ñaan nañ ko daagu nañ ko bu mag ñu baax ñi Cheikh Moussa Cheikh Sadou Serigne Touba ak gars yu baax yëpp ñoo xam ne ñëpp ñu ngi sukk seen wet di ko dagaan képp ku ñëw da nga yéeg ba sa kaw laa wax de waxuma yéeg de yéeg ba sa kaw waaj te xam ne jëmm ji moo ko si la te ñu ngi koy ñaanal di koy ñaanal suñu bopp di koy ñaanal bépp jullit kontaan nañ bu baax daal suñu xol sedd na amul leneen loo xam ne daal mën nañ ko fay jëmm ji saa suñ xëyee saa buñ jullee suñ ñaanee ba buñ ñaanee te ñaanal ñu ko rek yàlla bu yàlla nangu suñu ñaan di ñaanal ñëpp kontaan nañ bu baax a baax dëkk bu baax a baax tamit ndax boo gisee leen naan lu mbaax boo si nekkee suñ borom da lay may ngay jëm gën a jëm kanam ay tiset dañ daan defar te xam ne lii tamit moo gën a muxtaare même jigéen ñi tamit day may sant bu baax a baax suñu mag Aminta ak Nday ak Daba ñoom ñëpp ndax ñoom tamit li may xoolee jëmm yee ñu ma bokkal nday ak bàyyi ñee noonu laay xoolee ñoom damay déggante ñoom téléphone damay jokkoo ñoom chaque jour Bachir sama jarbaat yi si kër yi ay jaaraak ñoom ñëpp waaw dafa nekk loo xam ne li ma waxoon léegi rek kër gi nekk mu fu gan te yaakaar naa ni muudu mi amul lu ma ëppaleet si yaa asu man tamit amul lu ma ko ëppaleet si yaa ummi ndax jëmm ji nga gis nii muy Cheikh mi ngi nii barke alxuraan karim yi lu ne lay daj si jëmm ji bañ na ko dañuy ñëw day maanaam wéefam day envoyé ba mu jeex ba suñu toit mu jël si poosam ndax jëmm ji ndax bu doon tontu ay ngisal la kenn du ngisal ñaar du ngisal koo xam ni ñi ko topp ñëpp daanaka àdduna la kon jëmm ji moo baax bu fekkoon kenn la rek nga ne kii day ngisal wala nanga di rafetlu lu baax a baax li nga xam ni ñu ngi koy xëyee muy OTC gi yëpp ndax jëmm ji dafa bëgg lu baax kon suñu dikkee fii tamit dañ koy wax ñeenteel bi at bu ñëwee ndax daan na ëpp nii sax mais xam nga góor dëkkul fenn day dem di liggéey ak yooyu mais buñ masaana ñëw Mbàkke Tuubaa la ñuy gaare fee dem toog fële mais booba ay gan nan ñëw ñu nuy berneel léegi nag danoo dem ba weesu gan dañuy ñëw dugg si waañ yi ñooy def yëpp waaw mu nekk loo xam ni dañ koy rafet lu baax a baax. ok merci kon jërëjëf. jóge si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu yaay yi nekk si daara ji yëpp di leen ñaanal yàlla bàyyi leen ba si kanam ci barke Alxuraan bi ñu gudd fan ak wér di wax daanaka sama rakk ji wax na lépp ndax Modou Fall su ma juumut liggéey maanaam Cheikh Nassir Sarr moo ñu boole maam moom mu ngi ngeen saw boobu ba léegi nag dara ñaaw ci ba daanaka lépp li nga xam ne maanaam xewle nañ bu ma ko waxul sax wallaay wax yi damay mere te boobaa man temps damay def di ko naxtaanal ba mu jiif wala sama sama waaja dem mare na ma ngir li ma ko yëgalul sama bis bi wallaahi boobu léegi nag dara ñaaw ci ba fu mu toog daana bu toogee benn waxtu déggu ma sax wallaahi di jël crédit am daal may woo nemmeeku ma dañuy wax ba ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin fu nekk xam foo jëm di ko ñaanal yàlla nag yàlla mi nga xam ni moo ñu boole maa moom yàlla ko yàlla defal jàmm ba li mu bëgg moo ko xam yàlla ko saa borom defal la ma ko waxoon rek nee naa ko de kese too dara boo dee ba sa waajur ñaanal la wallaahi azim bu dem sa si sëriñ du ko saab si di saab si moom ñaan ndax ñaanu waajur moom daanaka moom doy na sëkk ndax suñu bor sa yaay bu la ñaanalee rek sant la gërëm la foo xam te ne daanaka ñun ñëpp toogee nañ ko wallaahi jaratul dara looy tiit ci sa àdduna man jàpp naa ne de lépp incha allah rabbi kàttanu yaa suñu borom dana baax ndax
moom ku baax la ku woyof la ndax dama naan sa masal du fa gan ndax fa la dëkk ndax ñun ñëpp amoon nañ yéene ñëwal ko waaye xat-xat àdduna moo leen tënk ñoom ñëpp ba daanaka mënuñoo ñëw waaye ñoom ñëpp amoon nañ yéene moo tax daanaka maag tàtt saa ba ñëwee ak sama waa jële muy Cheikh Diop moom tamit masal la dëkk baa yitteem yom yëpp si leen ñëw teewal ko suñu bopp teew fi tamit waa Masar di ñaan yàlla daal ànd bi yàlla na sax yàlla musal ñu si seytaan ak lépp loo xamante ne maanaam day yàq diggante ci barke alxuraan jërëjëf ak ayatul kursi ak falaxel naas di ñaan yàlla ñu yàgg koo teewee déwén incha allah kenn bañ a manqué ci barke alxuraan ولا يهود في جهنم والله عليم عظيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل اعوذ برب الفلق والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ndax dañu la bëgg borom ko tal boor ay borom naka Serigne Saliou Mbacké ana ko ma gën a bëgg Serigne Saliou Mbacké loxo ca bañu magal borom xel kon jaar mag ñaa ngi joo ndaw ñaa ngi joo sali xam yee ñëpp la jooy Serigne Saliou Mbacké borom xel comme jàng borom daara jur borom daara jur borom daara jur xoolal borom ñaari daara ji ngàmbu Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou mag ñaa ngi jooyoo ndaw ñaa ngi jooyoo say xam yee ñëpp la jooy Serigne Saliou dama lay way dama laa bëgg borom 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 local Serigne Saliou Mbacké dama lay way waaw